dikkati na loi ba jàll na turbine yéen kaay naan l'observateur déet neel président Macky Sall forcé nañu ab loi cib dooleem daal di yokku ab mandaam cib dooleem daal di toog ci siisam moom président Macky Sall cib dooleem te kenn mënu ci dara assemblée nationale nag ni ki démb daal di koy jàppale assemblée nationale boo xam ne dañu koo surveiller ba maar day taali yéen kaayub des médias bi turbine yéen kaay naan présidentielle bi fii ci réewum Sénégal dootul am ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février waaye fukki fan ak juróom ci weeru décembre 2024 lay doon masta am ni ki démb daal di am ci assemblée nationale ñoom élément yi GIGN ni daal di dugg ci biir assemblée bi daal di fay génnee ay député naan leen alee le Témoin yéene kaay naan kon ci force kay ak i tënki député ci la ñu daal di wotee loi boobee ci assemblée nationale ngir woteelu loi boobee moom président assemblée nationale bi ci boppam dafa woo sandarma yi ngir ñu daal di génnee daar député yu opposition bi loo xam ne ma ni la gàcceel na taxal na salteel na démocratie réewum Sénégal ba faaw cam yéene kaay bi naan manti li ngeen ca xamul mooy Amadou Ba ci boppam décret bi ñuy laam-laamee te gisuñu ko woon ne décret boobee moo daal di dàq corps électoral ya mu woowoon moom Amadou Ba signé na décret boobee le Témoin naan beneen laaj keñ moo ci des ndax am moom yëg na laaj ba mooy ndax Idrissa Seck yëg na dàqub élection bi moom Bougane Gueye Dany daal dina ak lu ci mën a am ak ku yëg ak ku yëgul doore ko ñaari fan ci weeru avril moom président Macky Sall moom nekkatul président bu légitime bu réewum Sénégal njiital gëm sa bopp ci turbine yéen kaay naan bu ko doonee nit ab président bu illégitime lay doon président boo xam ne Sénégal bëggatul bàyyi na wàcc na Bougane naan li am réewum Sénégal kenn musu koo gis te kenn musu koo dégg ay député yoo xam ne mani la jaar leen ñu jaar wax leen ñu wax loole de la ñu nekkee ci assemblée nationale ñoo daal di nag ne sénégalais yi yéen seen toroxtaange ak seen coono ci boppam du jeex yéen a yay jooy ñu ne déeta waaye ak fi réew mi toll yow président Macky Sall nga ni nii Walfadjri daal di tëj Walf nga xam ni ab patrimoine national la laalaake kay la waroon doon ci réew mi waaye nag ndumbelaan la nekk néew fi doole doonub tooñ te daanaka Walf dafa mel ni ku fi néew doole ngeen jàpp dictature teg ko ci réewum Sénégal dictature nag ba ca gën a métti moom moo di borom siis bu yanq fi mu ne da ngay mel ni ku tàqalikook sa xel waaye xel mi Bougane naan kon Sall delloo si ko mooy dëgg Bougane Gueye Dany naan en tout cas mobilisation laay woote dooree ko ma ni la ñaari fan ci weeru avril bu mu nu jiiteeti critique yéen kaay naan man Bougane Gueye Dany ngay dal ci kaw président Macky Sall l'indépendant yéen kaay naan kon déet da koy yedd l'évidence naan kon sa mandat bi ñaari fan ci weeru avril moo la fi bàyyi bu jeexee xamal ni yow Sall jiitee toonu ca waa Grand Place mu fay xam leen ni sénégalais yi nañu mobiliser ngir lankal président Macky Sall dogal bii nga xam ni jël nañ ko te naan opposition bi nan fi jaare ànd booloo lu ko mooy Sall ma ni la dinañu caxatee fexe ba génnee ñu Sénégal gii nga xam ni ñoo ko daal di bokk ndax nag lii raam ci ñeg wi la jëm te bu fa amee kër du baax président Macky Sall day la mu nar ci ñun cey la mu nar ci ñun réew mi quotidien naan kon la mu bëggoon am na ko de assemblée nationale nangu na dàqub élection Sud Quotidien naan kon cautionné na ko def na ko woo GIGN mu jàppale ko ca las yéen kaay naan kon fii ak daanaka at la ñuy amalaat ay élection ci réew mi critique yéen kaay naan kon forcé nañ nu ko ba def nañ ko Walf Quotidien naan leen cim gàcce bés bi le jour mel ni ku naan kon yaa yey de loi bu tol nii ñu daal di koy adopté ni ki démb ci assemblée nationale bennoo ak wàllu daal di cay boole seenug doole te débat amu ca ñuy saagante ci assemblée nationale di fa kurpañente ba ñu woowi gendarmerie lu mel ni fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar 2022 amaat fa coow la moom moo di décret ba nga xam ni dañ ko doon laaj ni ki démb ba nu jàllalee seenub loi ba nuppi génnee décret ba député yi naan du fi amee def ab motion de censure waaye itam daal di woo premier ministre mu ñëw toog ci assemblée nationale ñu daal di caxatee internet daal di tëj Walfadjri l'info naan kon Benno Bokk Yaakaar ak parti démocratique sénégalais ñoo boole seen doole daal di tayle nag ëllëgu askan wi le soleil yéen kaay naan kon moom président Macky Sall deful 3e mandat day toog ba weeru décembre ñu tabb geneen président mu jox ko leen ngay dem libération yéen kaay naan kon forcel nañu nu dàq présidentiel amal nañu ko Guy Marius Sagna ci yéen kaay bi naan kon kàccuk état la goo xam ne dañ koo def ci ndodduk askan wi Abdoulatif Coulibaly ci Walf Quotidien naan lii président Macky Sall def ma ni la moo yées fuuf ñetteelu mandat l'enquête naan kon moo taxit Ndakaaru yëngu na waaye diwaan it yëngu na ni ki démb Sénégal manifesté nañ woon président Macky Sall ne ko sa jëf ji ànduñ ci l'observateur naan kon fi mu ne ñu ngi jëm ci guddi gu bër setagul ci yéeg ak wàcc ci wàllu yoon ngir dàqub élection yi société civile xam ne dañuy tàmbali ak Wilmore ay grève générale ay campagne digitale ay bëccëg yoo xam ne ñaan la ndax Sénégal soxla na ko tribune yéen kaay naan kon fi mu ne nag sampub laaj dafa daal di jot ndax nag coow li mani la Amadou Ba dana ca génnee akub candidature ndax nag lonkonte mbagg diggante Amadou Ba ak président Macky Sall mbaadu fii lay yem réew mi ko di jee naan kon takkal téere de diggante président Macky Sall ak Amadou Ba moom jeex na ak gasi tàggoo tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu association soxna
soxnay laayeen ni asfel daal di nañuy wuy ji wooteeg Mahdi gi daal di defu panel goo xam ne taxawaayuk soxna yi ci lu jëmale réew mi kanam ci wàllu jàmm ak dal lañu daal di waxtaane ngir waajtaayug wooteeg Mahdi gi fii ci réewum Sénégal ci panel bii asfel wane ni soxna yi mën nañoo joyanti waaye tam defarum réew soxnay laayeen yi ne fas nañu yéene dugal seen loxo ci wàllu koom waaye tam ci wàllu yarum njaboot gi lépp nag daal di tënku ci waajtaayu appel bi ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm